lu bëgg a waxtaane tey nag laayante ci biir mooy ragal yàlla ci suñ moroomi jaam te mooy ñu moytu yàlla ci jaamam ñi moytu worante gi ak yàqante gi ak lorante gi ak tooñante gi ak noonoo gi ndax yàlla kat wax na ci alquran ne dalika bi anna allaha mawla alladina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum loolu mooy yàlla wax na ne moom moo féetewoo ñi ko gëm di seen kilifa waxaat ci beneen aaya ne wallahu waliyul muminin ñi gëm yàlla yàlla leen féetewoo di seen fartandoo di seen kilifa sooga wax nag ci lam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb képp koo xam ne noonu na ku ma féetal man yàlla déclaré naa la guerre loolu nag yal nañu ci yàlla musal kon li ñuy waxtaane tey muy li ñuy wax kaffu an aziyati naas te mooy téye sa bopp ba doo lor benn jaam loolu ñaari mbir la benn mooy fegal nit ñi say lor kenn du loroo ci yow ci daraam du ci alalam du ci ab deram ñaareel bi mooy doo bàyyi nit ki muy loru ci loo xam ne man nga koo fegal man ko koo teggil ñaar yëpp nag fii jamono toll laaj nañu waxtaane ko bu baax a baax ndax kuy gis li xew ci pénc mi ci internet beeg yim laaw whatsapp yeeg youtube ak yu mel ne ñoom da ngay xam ne nit ñi mooy tootun yàlla seen borom ci seen i diggante weerante ak werante ak saagante xastante ak feeñal ay ayib fesal ay ñaawteef yaatu na ci lool te yàlla ne woon na inna alladina yuhibbuna an tashiha alfahisha fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira ñi nga xam ne dañuy siiwal ay ñaawteef di sulli ayibi nit di ko partagé di siiwal lu bon te di ko tasaare nañu séentu mbugalum yàlla mu metti moo xam ne man leen dal fii ci àddina laata laaxira loolu yoon nañ ci yàlla musal kuy def loolu balaa faatu dana dund gaafuk jëfam jooju fii ci àdduna te bu ëllëgee dana dajeek mbugal mu metti yàlla sàkk jaam ñi ci ak matadi sàkkuñu ci ay doyadi lëkkale ñu ak ay njuumte waaye mu digal ñu ñuy wormaalante digal nu it ñuy suturaalante di nëbbalante ay ayib di mottalante ci ay manqué yi nga xam ne jaam bu nekk da ko yëg ci boppam loolu nag sore na lool ak li ñuy gis tey ci penc mi ci jumtukaayu xarala yu yees yi ñu bari ci ñi koy jëfandikoo subaak ngoon guddeeg bëccëg seen yitte mooy taf seen moroomum jaam rek di wax ci moom lu koy gotti di wax ci moom lu koy weer di yàq ab deram ba dootul seeti dara ci biir askan wi seen yoon nekkul ci ndax kii ñuy def lii am na famille wala am nay xame wala am na njaboot déedéet seen yitte mooy rek naa ko yàq ba dootul tekk dara ci biir askan wi naa xotti suturaam ba kenn dootu ko teg fenn ci biir askan wi mbokk yi loolu nañu ko moytu di ko bàyyi xel bu baax a baax ndax yàlla mi sàkk jaam ñi day te moom ñëpp bu feeñaloon dara du ko jar kon na yàlla suturaal ab jaam nag jaam bi noonee la war a suturaal boppam te suturaal boppam mi ngi aju ci suturaal ay moroomi jaamam wax nañ ne képp koo yàq tayam mu yàq sa ëllëg wax nañ ne képp koo yàq àddina mu yàq sa laaxira nit bu defee lu defuwul da nga koy yedd ci weetaay bu ngeen ko séqee laaye biir ko waaye bu ko weer ci penc mi bu ko di ko tuutal moo xam da ngeen a wuute ay gis-gis ci wàllu politique wala ngeen wuute ay gis-gis ak pas-pas ci wàllu diine wala ngeen bokk lu ngeen di xëccoo ci njariñ mu jiitu la ca dara ci yooyu jërul yàq sa morom jaam jërul weer ko jërul xotti war maam jërul xaw ak suturaam nit ki daal bu dara tax nga di ko lor ci ab deram di ko yàq di feeñal ay sikkam wala ay ayibam rawatina nag nga di ko sosal loo xam ne sax dara nekku ci waaye bëggoo lu dul suufeel ko ak wàññi ko sotti ko rek ci suuf sunu borom nee na walladina yu'zuna almuminina walmuminati bi gayri ma ktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubina loolu lu mat di bàyyi xel la nee na ñiy lor seen mbokki jullit yi góor yi di lor seen mbokki jullit yu jigéen yi ci luñ deful nañ séentu ne mbugal lañ leen xaar seen borom ak bàkkaar bu rëy loolu warees na ko bàyyi xel ba ko moytu am na ko naa sayyiduna Yahya ibnu Mu'az rahimahullah taala daana wax ne li yakun hazzul mu'mini minka salaasa nee na jullit bu nekk war ngaa sédd sa mbokkum jullit ñetti cër ci sa bopp in lam tanfaxu fala tadurru boo ko mënta jariñ bu ko lor wa in lam tufrixu fala taxumma boo ko mënta bégloo bu ko yóbbee njàqare wa in lam tamdaxu fala tadumma boo ko mënul di tàgg di wax lu baax la nga xam ci moom da nga téye soo làmmiñ ci moom waaye bul ko ŋàññi di feeñal sikk yenn ca moom jëleen ji saxaabi bu mag bu ñuy wax Abu Musa al Ashari radiyallahu taala anhu mu ne xul naa ya rasulallah ayyul islaami afdal laaj yonte bi na ko jan lislaam moo gënal yàlla ci diine yi yonte bi ne ko man salimal muslimun min lisaanihi wa yadihi lislaam ji gën mooy lislaam yi ki nga xam ne aw làmmiñam du ca lor jullit du jaay doole it kenn di ko lor ci kàttanam nañu xam ne jëf yu baax lu mu bari bari
boo téyewut saw làmmiñ ci dari gor yi du la amal benn njëriñ ëllëg. ñëw na ci benn xadis bu wér boo xam ne Seydina Abu Hurayra moo ko soloo mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ci bis qaala rajulu ya rasulallah inna fulanatan tuzkaru min kasrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha ghayra annaha tu'zi jiranaha bi lisaniha dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna diw sàngam day ñi ngi waxtaane ak tudd yàllam lu bari ak kooram lu bari ak saraxam yu bari waaye nag daa pànk lool ci ay dëkkandoom làmmiñ way ñaaw lool ci ñoom sallallahu alayhi wasallam tekki ne kon hiya fi naar kooku kon sawara rek mooy doon këram wala iyaazu billaahi taala kon sarax li mu amam doole jaamu yàlla li mu foor foor tudd yàlla li mu foor foor da nga koy aar ñoŋal ko ba du yàq la koy aar ñoŋal ko mooy fexeel ba jaam ni nag mucc saw ayu làmmiñ mucc sa ayu loxo. kon jullit day yar jikkoom ba mu rafet yarit aw làmmiñam du xaste du jëw du rambaaj du yàq ab der du weer doomu aadama du tasaare sekkere jàmbur du wuññi ayibi kenn du ñaaw aw làmmiñ du ñagas ay kàddu du gëdde it Sayyidina Umar ibn Xattaab daf daa wax ne radiyallahu taala anhu yunaalu bi liini wa rifqi maa laa yunaalu bi shiddati wal qaswa nee na léeg-léeg làmmiñ wu nooy te neex te lewet man laa may loo xam ne gëdde ak naqari deret du la ko mën a may loolu kon jullit war na koo bàyyi xel te di ci yar jikkoom baax mooy itam làmmiñ wu ñaaw nag nga xabtal ko sa mbokki jullit yi dana yóbbe safaan ba ëllëg yamal xiyaam wal iyaazu billaah Sayyidina Muaaz ibn Jabal radiyallahu taala anhu doon na wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne ko wa inna la mu'aaxazuuna bima natakallamu bi kon daa mel ne li ñuy waxante suñu biir yàlla dañu koy jàppe yonent bi wax ko kàddu gu diis ne ko sakilat ka ummuka yaa Muaaz loolu bu doon tay day mel ne mooy yàlla na nga dee rek waxal yakubbu naasa fi naari ala wujuhihim aw ala manaaxirihim illa hasaidu alsinatihim ne ko Muaaz ndax sax am na luy tax a dugg sawara lu mel ne làmmiñ li man ci yóbbu nit ko safaan leneen mënu ko kon jaam bi war na téye làmmiñam ba saa yu ko yëkkati mu yëkkati ko ci loo xam ne luy jariñ lay doon waaye doon luy lor mukk te waxtu boo xam ne it bàyyi waxeel yàlla ci jaam ñi yàlla boole laa ku dul bàyyi xel ci yow itam yéen saa sam waxoon nañu laa taxtaabu naas wala tattabiu awratahum bu leen di jëw nit ñi di toppatoo seen i ayib fa innahu man yattabiu awratahum koy toppatoo képp nga day toppatoo ayib bi nit ñi ak seen i sikk yattabiu llahu awrata yàlla dana toppatoo ay sikkam wa man yattabiu llahu awratahu yafdahu fi bayti te yàlla képp ku mu toppatoo say sikk dootoo jar dara ci àdduna kon loolu mat naa bàyyi xel baax mooy itam loolu la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu waayoon ci téere boo xam ne da koo jàngaloon ndaw ñi nga yëg ne ci loolu kon mooy itam ku xéroon la ci xamal jaam ñi seen bopp xam leen di jëriñ àdduna xam leen di jëriñ alaaxira ndax téere bi mu bind li ñuy wax du téere bu sore day mel ni ku soo tàmbali jàng boo nee benn ba ngay ñaareel la te teewut jàngal na ci lu mel noonu wala takun multamisan lil asaraat wala tubaaxis abadan an awraat nee na bul def nit koo xam ne fun la fekk yaa ngay topp nit ñi ak seen i pakasal topp nit ñi ak seen i njuumte di ko gëstu ndax loolu daf lay yóbbee saa yoo ko amut nga di leen sosal te loolu lay àdduna jël ko mooy itam bul di jéem a xam lenn ci ayib bi nit ñi liñ nëbb ngir boo ko defee rek bu yàggee mu yóbbee la boo gisut ayib nga daal si seen loolu day àdduna jëlu ko mu dekk waxi waykat boo xam ne wax ju am solo la waxoon ca waykat yi jiitu woon ne woon laa taltamis min uyubi naasi ma sataru fa yahtiku llahu sitran an masawika li nit ñi nëbbu ci ayib te bëgguñu kenn xam ko bu yàlla dogalee nga dem ba xam ko bu ko tudd saw làmmiñ ndax boo ko defee am na looy nëbbu yàlla dana xabtal ku ne tudd seen làmmiñ ba ñëpp xam ko lépp loo xam ne jaamu koy nëbbu nga xam ko suturaal ko ci nëbbu saw làmmiñ teg ci bay yu am solo it ne waskur mahasina ma fihim ida zukiru boo ko di toogee ci mbooloo ñu tudd diw la nga xam ci moom ci lu baax wax ko fu ñu ko tuddee waxal lu baax la nga xam ci moom wala tuhib ahadan minhum bima fiika nit koo seen fees na dell ak sikki ak ayib saa yooyu tudd ayib nit ñi rek yàlla bool laa ñuy tudd say ayib am na kun daa wax xaaxaay mu sawru benn waaye da koy tàgg di wane aw merom daan ne wa kuntu jalisa xaaxaahin lu sawrin fala yasqa li xaaxaahin jalisu daxoo ko sinni innataxu bi xayrin wa inda charri métraxun abuusi ne dama daan fréquenté kun daa wax xaaxaa ibnu sawr waaye musuma gis ku mel ne moom saa yu toggee ci biir mbooloo ñuy waxtaan ci mbaaxu nit ñi ak seenu giiw foo toll da ngay seen bëñ yi muy ree ak di muuñ waaye fu ñu duggee ci yeneen rek nga seen mu tàmbul capp cappal baaraam suuf fas kanam ba ku ko xool xam ne kii li muy dégg neexu ko noonu la ab julit war a mel sëriñ bi andi na it waaye yoo xam ne ci téere boobu ab dénkaan la bu mën a defar suñu mbir àdduna ak laaxira mën a defar suñu mbir tey ak ëllëg te mooy ida chita an taxya wa diinuka saalimu wa xazuka mawfurun wa idduka sayinu ne soo bëggee dund gu teey dund diine joo xam ne day mucc mel na war a mel dara du ko yàq
dund ci der boo xam ne day ñoŋ ak sutur sax dàkk lisaanaka laa taskur bihi xawrat mri'in saw làmmiñ bu ci tudd mukk sikkus doomu aadama ndax nag waxi ndaka xawratun fa linnaasi alsunu looy wax ci nit ñi ci ayib bu dul jooje it am nga jeneen te nit ñi am nañ aw làmmiñ comme ni nga ko amee mu ne wa in absarat aynaka ayban fa qul laha saa yu say bët tegee ci ayibi jàmbur neel bët yi fala tabsuri yaa aynu linnaasi ayunu neel say bët bul xool loolu ndax nit ñi am nañu bët tamit am naa lu may nëbbu noonu la nit ki war a mel ci bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala ci jaam ñi lépp loo bëgg da nga koy joxe loo bëgg ci sag wala ci sutura da nga koy joxe boo bëggee nag weeru ne faa nga ci biti ba ñëpp xam la jooy la solaam yi ci bëri nit ñi rek kon loolu nañ ko bokk bàyyi xel baax a baax kon nag li nga xam ne ci la ñuy soñ suñu bopp di ko dénk képp xam yaa ngi dégg suñu kàddu mooy nu yar suñu bopp bu baax te doon ay jullit yu dëggal ci biir ak ci biti te doon ay gor yu sàmm suñu ngor te doon ay nit yu nite te xàmmee la ñu jariñ ñu sax ca xàmmee la ñu di ko moytu looloo waral yàlla sédd nu ay xel may nu it ak ràññee wuutale ñu ak bàyyi ma yu bari melokaan woowu ñu wax nag warul la jafe ko ànd ak ku mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mu def ko muy sa jëwriñ ci toolub lislaam ndax kat liñ koy doyee du leen dul di ko roy xam aw doxinam ñu di ko ca topp xam lam bëgg ci nun ñu sax ca di ko def te moo ne woon abootu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfahum ne ñi yàlla xattal sama kaw ñuy ay noon am naa pexe yu mu jëflante nga waaye jéggal naa ñëpp te yàlla rekk tax kuy jéggal ku lay lor di jéggal ku lay tooñ di jëllale doo ko fay kooku moom day mel ne doo xalaata tooñ keneen kon ñuy foofu rek lañ war a nekk waxuma sax ñuy moytu tooñ waaye ñuy jéggale sax ak tooñ ndax loolu mooy tax liñ bëgg Sëriñ Tuubaa ñu am ko mooy tax li sëriñ bëgg ci noonu ñu am ko te mooy defaru biir ak biti texe àdduna texe àllaaxira sëriñ bi dafa daa wax ne képp kuy tooñ doo mucc waaye kuy fay ak tooñ it doo ñoŋ kon nanu góorgóorlu ci sago góorgóorlu ci lewet góorgóorlu ci moytu ak tooñ góorgóorlu ci fayantoo it ak tooñ am na waykat bu ne woon alam tara anna al xilma zeynun musawwidun li saahibihi wal jahlu lil mar'i shaa'inu fakun daafinan li charri bil xayri tastarih min al hammi inna al xayra li charri daafinu wax ju am solo la ne na nga xam ne lewet ak sago mooy def nit ab sàng waaye umpule xër-xër nag mooy def nit pepp neen ci àll bi xamal ne aw ay yàlla sëkkul lu ko mën a muur lu dul aw yiw saa yoo xamee nag ay woosee muure ko sa mbaax muure ko saw yiw kenn du la ëpp jàmm adduna kenn du la ëpp jàmm it àllaaxira loolu lu mat di bàyyi xel na am na keneen ko ne woon ida chita yawman an tasuuda ashiratan fa bil xilmi sut bi la bi tasaruhi wa chatmi ne saa yoo nekkee ci fan yi te bëgg a doon seen sang ñoom ñëpp da ngay fexe ba doon seen sang ci lewet doon seen sang ci ak muñ boo ko defee rek suñu bam dana la yëkkati teg la seeni kaw ndax yéen xam waxoon na ne sayyidul xawmi xaadimuhum képp ku nekk ci biir aw nit fa seeni di leen jariñ te doo leen lor lañ lee doon nga di ko muñ te yàlla rek tax kenn mënut a suñu bam yëkkati la teg la seen kaw kon ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal suñuy jikko laabalal ñu suñuy xol sàmmal ñu suñuy cër sàmmal ñu suñu làmmiñ ba kenn du lor di ko jaare ci ñun wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم صلاة تفتح بها فتوح العارفين وترزقنا بها الإخلاص وتجعلنا بها من الأبرار والصديقين وعلى آله وصحبه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وتقبلنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا نكون من الخاسرين اللهم اجعلنا من أعظم العباد لك حظا ونصيبا في كل خير تقسم في هذا اليوم بعد من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبصر أو ضر تكشف أو ذنب تغفر أو شدة تنفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا يسر لنا جميع ما قد عصرا فضلا وجملة ولسخرا يسر لله بحكمة إنك كل عصير بعده كن فيكون والطف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقضي حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله